أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أعزائي المشاهدين في هذه القناة إنفابرو. وفي هذا الفيديو سنأخذكم في رحلة ممتعة، حيث سنقدم لكم شرحا مفصلا لبرنامج التاريخ، يعني المقرر للصف الثالث ثانوي، مقرر التاريخ للصف الثالث الثانوي، وفقا لما وضعته وزارة التعليم العالي خصيصا لكم. وسنسلط الضوء على مفردات المقرر، يعني على المواضع الرئيسية بدءا من الحربين العالميتين، الحرب العالمية الأولى والثانية، مرورا بقضية فلسطين وما إلى غير ذلك. هدفنا هو مساعدتكم على التفوق في مادة التاريخ وفي جميع المواد من خلال شروحات وتقديم المعلومات بشكل واضح وممتع وسلس أيضا. لذا أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ومشاركة الفيديو مع زملائكم وأصدقائكم لتعم الفائدة. الدال على الخير كفاعله. gannaaw bu ma leen nuyoo di leen dalal ci seen bi, ñu del ci at ci liñ fi baaxoon daf doon ànd ak yéen ci programme bi nga xam ne moom la ñuy jàng ci classe terminale. tey nag ñi ñëw ci beneen domaine bu bees comme niñ ko defee woon ci yeneen domaine yi, ànd ak yéen ci dirasat al islamiya al lughatul arabiya. tey nag dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo gën a jaaxal arabisant yi wala moo leen gën a soof, mooy ñaari madda yi at taarix al géographia. tey nag li ñuy ànd ak yéen mooy ci at taarix, nekk loo xam ne dafa xaw a compliqué ci arabisant yi, mais danañ ànd ak yéen ci méthode boo xam ne incha allah bëgg neen mu nekk loo xam ne di ngeen comprendre bu baax a baax, da ngeen mujj sax bëgg taarix. li ñuy def ci leçon bi, darsu bi moo nekk première, dañ leen di présenter yenn mawaadi leen war a jàng ci taarix. yenn mawaadi moo nekk mawaadi yi nga xam ne moom la état teg ne programme bi lii leen war a jàng ci safu thalith athanawi. su ngeen xamee mawaadi yooyu ba pare nag ñi daal di ñëw ci mawaadi yooyu topp ko benn par benn leeral ko incha allah. kon bu ngeen xoolee lii moo nekk programme bi, dafay séddalikoo ci ñaari pàcc. dafa am al juz'ul awwal ak al juz'u الثاني. الجزء الأول بين خولة دفاي دوخ سي ديغنتي بين الحربين العالميتين، موي ديغنتي الحرب العالمية الأولى ak الحرب العالمية الثانية، موي لوكو داغ سي ات 1914 ba 1945. الحرب العالمية الأولى ميغي كوماسي 1914، الحرب العالمية الثانية موغي جيخي 1945. بو خولé kon li ci diiru 32 ans mooy fanweeri at ak ñaar. aljuzul awwal bi li ñuy jàng ci diggante ñaari xarb yi dañ ko tënk ci juróom-benn point yooyu mooy yan. bu ci njëkk mooy alxarbul aalamiyatul ula. alxarbul aalamiyatul ula mooy première guerre mondiale, mooy commencé woon 1914 ba 1918. su ngeen déggee sax ñu koy tënk di wax 14-18, ñu bari foo déggee ñu ne 14-18 rek liñ si namm mooy première guerre mondiale, alxarbul aalamiyatu al ula. boo xoolee xarbul aalamiyatu al ula duré na 5 ans kon, ndax 1914 la ba 1918. xarbul aalamiyatu al ula liñ fay jàng mooy danañ jàng asbaab yi, lan moo waraloon xarbul aalamiyatu al ula am, lan moo ko waraloon, demee ni que ay siraat yi fa amoon al isticmaariya ak tamit al axlaaf al askariya ak al qawmiyatu al mutatarrifa ak iqtiyaalu waliyul ahd nimsaabe yu fa nekk. yooyu yëpp biñ ci yegsee dina leer, yëpp danañ ko jàng. danañ jàng asbaaba yi, asbaabuha ak athaaruha. ci athaaram foofu la ñuy fekk الخسائر البشرية دمار الاقتصادي إعادة تشكيل الحدود في أوروبا yeneen yu ci aju. yooyu yëpp danañ ci ñëw. ak tamit danañ jàng tamit inchaa'u usbatul umam lan moo taxoon ñi sos. des fois nag dina dégg ci élèves yi am ñuy wax isbatu, mais nekkut isbatu, usbatu la. ndax usbatu mooy firi aljamaatu, mooy mbooloo.
alquran indi na ko mooy mag Yuusuf ba ñuy wax naan la in akalahu dhi'bu wa nahnu usbatu la ñuy wax. léegi danañ jàng foofu usbatul umam lan moo waraloon ñi sos ko ndax munazama dawliya la boo xam ne ñu ngi ko sosoon 1920 dañ kaa defoon rek lu taxoon ñu sos ko mooy li tajannubu ziraat al mustaqbaliya waaye nag lakinnaha fashilat fi tahqiq as-salam fi nihaaya lu mu sosoon ak lu fa xew ak yooyu yëpp danañ ko jàng. kon premier point bi loolu leen fay jàng mooy alxarbul alamiyatul ula asbaabuha asaaruha ak inshaa'u usbatul umam. ñaareelu point bi mooy athawratu rusiya xam ne ñu ngi ko créé woon ci 1917 kon da ngay gis ne thawra rusiya dafa taxaw benn at ci déwén ca rek ci la alxarbul alamiyatul ula jeex. thawra rusiya ak yu nekk ci biiram danañ ko jàng comme yu demee ni ki asbaabi al faqr al istibdaad al qaysari al azaim al askariya wàcc ba ci nataiji suqut al qaysar ak qiyaam al ittihaad soviéti xam ne ittihaad soviéti ñu ngi ko taxawaloon ci 1922 moom da ngay xam ne kon thawra rusiya dafa taxaw 1917 ñi teg ci 4 ans après ittihaad soviéti ñëw taxaw. troisième point bi mooy al azmatul iqtisadiya mooy crise économie bi nga xam ne dafa amoon ci at 1929 danañ ko jàng ak yu nekk ci biiram demee ni ki inhiyaarul boursa ak intishaarul bitala ak zuhur azmat siyasiya wa ijtimaiya ak yeneen yu nekk ci biiram yooyu yëpp danañ ko jàng biñ ci yegsee dina leer ndax point yi benn bu nekk rek leçon boppam la. ñeenteelu point bi mooy suudu dictateur yi nga xam ne dañuy yéegoon mooy xam ne dictateur al-fashiya nekkoon ci Italie xam ne ku ko jiite woon moo nekk Mussolini mooy Benito Andrea mooy Mussolini. amaat beneen mooy an-naziya dictateur an-naziya fii Allemagne la nekkoon moom xam ne ku ko jiite woon mooy Hitler ak yu fa nekk yëpp comme zuhur anzimatun qam'iyya wa ahdaf tawsi'iyya ak yooyu noonu biñ ci yegsee danañ jàng yu nekk ci biiram yooyu noonu yëpp. juróomeelu point bi mooy alxarbul alamiyatu thaniya. xarbul alamiyatu thaniya mooy deuxième guerre mondiale xam ne mi ngi démarré woon ci 1939 ba 1945 kon da ngay xam ne xarbul alamiyatu thaniya duré na 7 ans mooy juróom-ñaari at xeex baa ngi daw. kon da ngay xam ne xarbul alamiyatu thaniya moo ëppee xarbul alamiyatu al ula ñaari at ndax xarbul alamiyatu al ula juróomi at la duré xarbul alamiyatu thaniya duré juróom-ñaari at. da nga xool soo xoolee diggante ñaari guerre yi mooy première guerre mondiale ak deuxième guerre bi 21 ans dox na seen diggante 20 ans wala 21 ans ndax xarbul alamiyatul ula moo ngi jeexoon 1918 bi commencé xarbul alamiyatul thaniya commencé 1939 kon da ngay gis ne lu dox seen diggante 20 ans la wala 21 ans. point bi xarbul alamiyatul thaniya liñ ciy jàng moom tamit comme liñ jàngoon fee danañ jàng asbaabam muahadat yi fa amoon ak tawassu al almani wal yabani ak yeneen yi ci aju jàng tamit ay asaaram comme xasaa'ir al bashariya yi fi amoon wa al maddiya ak taqsim al alman ak bidayat al harb barida ak yu nekk ci biiram yëpp. xam nga ñetti guerre yi boo xoolee al xarbul alamiyatu thaniya fi muy jeexee rek foofu la al xarbul barida ji commencé. lan mooy al xarbul barida suñ ci yegsee danañ ko leeral mu ngi ci deuxième partie bi. juróom-benneelu point bi mooy xallu nizaa ad duwali mooy nizaa yi nga xëccoo yi nga xam ne moo amoon ci diggante réew yeeg yooyu ñu xool ni ñuy def solution ba mën a régler problème yooyu. ci loolu moo nekk juróom-benneelu point bi. bii nag daanaka boo xoolee liñ lay jàngal ci lu mu gën a tarkiis mooy ci ñaari mbir la mooy mu'tamarat dawliyat al kubra xam ne di nga ko fekk comme yalitaan ak yeneen boo demee ci ak ñaareel ba moo nekk mooy inshaa'u munazzamat al umam muttahida xam ne moom ñu ngi ko créé woon li zamani silmi wa taawun ad duwali. kon juróom benn point yi moom la ñuy jàng ci al juz'ul awwal comme niñ leen ko waxee bu njëkk bi mooy al harbul alamiyatul ula ñaareel bi mooy al thawra rusiya al azmatul iqtisadiya su'udu dictatoriyat al harbul alamiyatu thaniya hallu nizaa ad duwali. yi moo nekk juróom benn point yi ñuy jàng ci al juz'ul awwal. kon pare neen ci al juz'ul awwal ñu ñëw ci al juz'u thani. ci juz'u thani ba liñ fay jàng mooy al harbul barida wa tasfiyatul istimar. lan mooy al harbul barida mooy guerre froide. tasfiyatul istimar mooy décolonisation. foofu liñ fay jàng
day tënku ci juróom-ñetti point mooy juróom-ñetti tomb bu njëkk bi mooy al alaqat bayna charqi wal garb ci année 1945 ba 1991 alaqaat yi nga xam ne moo fa amoon ci diggante charq ak garb xam ne boo xoolee diggante bi 1945 ba 91 mi ngi war a toll ci ay 48 ans danañ ko jàng ak lu aju ci biiram damay nekk inqisaamul aalam ila maaskirayni foofu nga koy fekk aalam bi dañoo séddale ko ci ñaari maaskar bu njëkk bi nekk rasmali bi qiyaadati Amrika saani bi nekk chiyon yi bi qiyaadati al ittihaadu soviéti ñaareelu point bi mooy azmatul xarbil barida mooy crise yi nga xam ne moo amoon ci guerre froide fii nag loo fiy jàng dafay tërkiis ci ñetti mbir daanaka mooy ci azmat yi nga xam ne moo xewoon ci Berlin ak Korea ak Cuba comme ça yi demee ni ki ci Berlin comme bina ul jidar wa taqsim al almaniya gi aju yooyu Korea taqsim ila shimali shiyu'i wa junub rasmali ci Cuba azmatu shawarikh an-nawawiyya xam ne mi ngi amoon 1962 ak yeneen yu aju seen biir daanaka ci loolu ngay tarkis biñ si yegsee dina gën a leer ñetteelu point bi mooy fataratul raxaati wala ñu koy tuddee fataratul istiraha moo ngi amoon ci diggante 1970 ba 1980 daanaka 10 ans yoo xam ne affaire daf na tekk fii xam ne ay mën nañ ko tuddee muhawalat taxfif tawattur bayna al quwatayn al azimatayn mooy ñaari quwa yi ñu la waxoon ne la addina bi dafa séddale ko ci ñaar yooyu mooy rasul maliya bi qiyaadati Amrika wa shiyu'iyya bi qiyaadati al ittihad soviet kon ci fatara bi mën nañu tuddee fataratul raxat ci lool ndax te no def muhawala taxfif tawattur bayna al quwatayn al azimatayn ñeenteelu point bi moo nekk suqootu xaait Berlin 1989 continué ba ci inhiyaar ittihaad soviéti niñ def ba daanoog ak tamit ci nihaayatu xarb al barida 1991 yi yaa ngi koy fekk ci 4e point bi 5e point bi mooy tasfiyatul isticmaar bi loo fay jàng mooy danga fekk awaamili ak ashkaali ak yooyu mais nag ci li ngay gën a tarkiis ci mudakira bi lu mu gën a tarkiis mooy ci al asbaab daxiliya wal xaarijiya ak asbaab silmiya ci ak asbaab al unfiya ni ci awaamil yi xam ne dinga fa fekk al waayul watani ak daaful quwa al isticmaariya baada al xarbayni ak yeneen yooyu yëpp biñ ci yegsee danañ ko leeral danañ ko yaatal juróom-benneelu point bi li ñu fay jàng mooy tasfiyatul isticmaar fi Sénégal mooy décolonisation ci Sénégal liñ ci jàng rek mooy commencé ci mu'tamar Brazzaville ba l'istiqlaal Sénégal 1960 ba Sénégal di am indépendance 1960 wala nga ne ba ilinfijaar fédéraliya Mali lu yooyu lañ ci jàng biñ ci yegsee lu nekk ci biiram yëpp dina leer ay daal xam naa ne nit ñi def ci muzakira bi doy na waar da ngay xool ne yow yaa ngi nekk Sénégal yaay jàng sa programme mais yow doo jàng dara lu ay sa réew daanaka yaa ngi sa darñeel ba lii sax ñu bari balaa ñuy jàng muzakira ba yegg si fii day fekk année bi jeex na am na ñoo xam ne sax diñ ko sonn na jàng te yaakaar naa boo doon jàng taarix boo war a njëkk a xam mooy sa taarix réew mais nag si programme bu jàng moom kenn mëntu comprendre juróom-ñaareelu point bi mooy al azmatu fi charqil adna mooy crise bi nga xam ne moo xewoon ci charqil adna demee ni ki qadiyatu falastiniya comme nashatu Israël ci at 1948 ak al alaqat al israiliyatu al arabiya yooyu noonu waaye nag li ngay gën a tarkiit ci fii mooy nashatu dawlatu al israiliya ak tamit al xurub bayna al israil wal arab ak amaliyatu as-silm wala amaliyatu as-salam gannaaw ba xeex yi amee ñu doon dox ci jàmm yooyu ñu doon def yooyu noonu loolu ngay jàng ci 7e point bi 8e point bi xam ne moo nekk darñeel bi 8e bi yaa ngi ciy jàng muhawalat tawxidil aalam al islami ay gars yi liñ doon jéem a def pour dajale réewu arab yi pour ñu nekk benn pour benn la réewu jullit yi pour benn la réewu jullit yi ñu nekk benn fii nag point bi muzakira bi li muy gën a tarkiis mooy alal urubati te ku nekk xam na ne al urubati moom nidaa un qawmiya la ak
ak am yenn munazzamat alxaaliya yi nga xam ne am na fi comme ça ni jaamiatu duwal al arabiya ak tamit munazzamatu al mu'tamar al islami ak yooyu noonu ak tayarat al fikriya al jadida loolu la muzakkira bi di jeexale loolu lay tëje loolu moo nekk dernier point bi kon lii la ñuy jàng point yii la ñuy jàng ci al juz'u الثاني العلاقات بين الشرق والغرب أزمات الحرب الباردة الفترة الراحة أو الاستراحة سقوط حائط برلين تصفية الاستعمار في السنغال الأزمة في الشرق الأدنى محاولة توحيد العالم الإسلامي محاولة ولا محاولات بوتي wax baax na kon point yi moo nekk point yi ñuy jàng ci taarix léegi point yi yëpp ma indil leen xaaral ma tënkal leen ci benn xarita zihniya pour ngeen jàpp bu yomb da ngeen di jàpp ne li ñuy jàng misaal ngeen jàpp 5 points alxarb alaalamiyatu al ula wa thaniya liñ fay jàng mooy asbab athar ak juhudu salaam ñaareel ba mooy suudul qiwa al jadida athawra rusiya al fashiya al naziya troisième الحرب الباردة صراعات دولية برلين كوريا كوبا تصفية الاستعمار أسباب سلمية عنفية الاستقلال في السنغال جروميل القضية الفلسطينية وتوحيد العالم الإسلامي الحروب العربية الإسرائيلية المنظمات الدولية kon lii moo nekk li nga xam ne moom ngeen war a jàng ci taarix ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi yéen ñu abonné gul te ngeen di like vidéo yi di ko partager képp koo xam ne dangaa nekk ci benn groupe terminal nga partager ko sa xarit yooyu pour ñi mën ci jot xam na ñëpp ñuy jàng terminal mën nañuy jëriñu ci leçon yi te ku nekk danga ka war a yeggale fi nga xam ne mën nga ko fa yeggale fadlan walaysa amran kon maa ngi leen di tàggu di leen jox dig daje ci beneen leçon di leen ñaanal yàlla di sàkk si yéen ñaan assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu